est-ce que xamoon ngeen ni Jéeri Joor Ndeela musta rey commandant bis ni tey di 7 avril 1904 Sërite Jeey nekk xaritu benn bakkanu Jéeri Joor Ndeela moom mii moo rey kii ñuy wax Henri Chotan. Henri Chotan nag nekkoon as ngóor soo xam ni ca résidence bu Thiès a nekkoon ca commandant Henri Chotan moomu ñuy wax ñu naan moom la Jéeri rey te Jéeri reyluwul. xew-xew ba nu mu demee 7 avril 1904 Sërite Jeey mi li ñuy wax xarit dëgg moo nekk nii. Jéeri doomu ndeyam ju ñuy wax Kànnaar Faal moo jël ay jaam jox ko Jéeri jox ko ab jigéenam muy Gañ Siri. ginnaaw loolu tubaab yi doon tere njaayum jaam te Jéeri ci njaayum jaam ci la doon yëngute moom nee na du ko bàyyi. commandant Prempeh daal di convoqué Jéeri ngir mu ñëw Thiès ci résistance bi nga xamante ni nag Jéeri mi ngi dem ànd ak xaritam bii di Sërite Jeey. Jéeri yéeg mu dégg coow ñu commencé doon bëgg a jàpp Jéeri ci la yéeg ci kaw daal di jàppanteek ñoom ba rey ngóor si ñuy wax Henri Chotan waaye nekkul ni commandant bi la ñu rey ndax commandant bi moo tudd Prempeh. te ka waral coow li di Kànnaar Faal ma nga xamante ni moom moo jël ay jaam jox ko Jéeri ngir mu jox ko jigéenam Gañ Siri. ginnaaw ba xew-xew ba amee Jéeri dem moom la commandant wax dem leen ngeen indil ma Jéeri. bañ demee nag Jéeri bañu la ñëw ngir woy si commandant waaye bàyyi ñu ko woon nag ci coobareem ndax lan jaay ngóora te ka doon jaay ngóora di Kànnaar Faal moomu de moo Jéeri ay doomi nday lañ. moom moo dem ni day jëli Jéeri ba Jéeri faatoo dagg bopp ba ak loxo ba yóbbu ko Thiès ca commandant Prempeh waaye ba mu àggee de la mu bëggoon amu ko ndax commandant nee na ko kan moo ko rey ba loola tax na ca lañ ko indi ay jafe-jafe ba jàpp ko. ginnaaw bi sax Sërite Jeey mi nga xamante ni gor la garmi la ndax ba mu mettee moo fekk Jéeri ca kaw ba faat ngóor soosi di Henri Chotan. ginnaaw bi ca lañ ko jàppe ca pooru Gambie mu doon dem Afrique du Sud muy photo bi ngeen gis moo nekk photo Sërite Jeey moom it ñu teg koy daan yóbbu ko France Gouane. bañ ko fa yóbboo nee nañ nag fa la faatoo ñi ni am na fa ay doom waaye daal histoire Jéeri bi bari na ñoo xamante ni ñu ngi ca way naan Jéeri moo rey waaye Jéeri reyul ndax rapport bi ñoom tubaab yi dafa am kuñ fi yabaloon koo xamante ni moo ñëwoon saytu mbir mi li may nettali nii foofa laa ko jële waaye fii suñu tradition orale yi nañ koy waye ak waykat ya nañ koy nettalee loola am na ak wuute waaye Jéeri daal reylewul tey nekk jàmbaar lool ndax bañ ko wooloo moom daf ni nañ ko bàyyi mu dem ak coobareem kenn du ko jiital waaye li ñuy wax rek nit ku ñuul mooy enemu nit ku ñuulam rawatina am mbokkam muy Kànnaar Faal waaye nag bu ñuy wax xarit dëgg mooy Sërite Jeey mi nga xamante ni ànd naa ak moom ba ñuy fitnaal Jéeri moo yëg ca kaw jaayante ba rey Henri Chotan loolu moo waral coow la. kon bu ñuy wax xarit dëgg mooy Sërite Jeey bu ñuy wax tamit bañkat dëgg mooy Jéeri ndax moom nee na garmi la ab tubaab du ko fitnaal teyit nee na kenn du ko jiital buñ ko woowee bàyyi ko dina dem ba àgg waaye gis nga la ko ay mbokkam def.